manifestation bi nga xam ni war nañu wax ni waa Jamra ñoom ñoo ko organisé ak ñi nga xam ñoo nit dëgg les valeurs en tant que koo xam ni xam nañ la ci réew mi ngay wax sa xalaat saa yu mbir yu benn. en tant que lanceur d'alerte mën nañ xam exactement lan ngeen xaar ci gouvernement ci question bi. waaw fi indi d'abord mooy Abdou Karim Gueye yàlla dafa dogal moom rek moo des ci ñi gor yi ak ñi gore woon ak Mame Matar Gueye. Nous sommes venus pour soutenir la constance de Abdou Karim Gueye et de Mame Matar Gueye de Jamra parce que ànd sàmm jikko yi maintenant s'est transformé à un allié du pouvoir parce que aujourd'hui la criminalisation de l'homosexualité nekkatul affaire Pastef ni affaire kenn affaire jullit yi la affaire xalif généraux yi la mais daf ci am tromperie ak duperie bu amoon mooy dañ ci nax sénégalais yi utiliser ko politique ba accéder au pouvoir am benn mouvement boo xam ne dañ ko war a porter plainte pour faux et usage de faux muy ànd sàmm jikko yi dañ ko war a porter plainte pour faux et usage faux ba pare ñu def ay excuses publiques à l'ancien président de la République parce que tey di xew mooy Karim Gueye rek ak ñoo lànk ñoom ñoo def constance et que li ñu nekk di def tey c'est une autre forme une autre tentative de manipulation di wax ay waxu modification ak dem di rencontrer Assemblée nationale di def dilatoire aujourd'hui xeex bi nag Karim wéet na ci trop xeex bi wéet na ci waaye yàlla ànd na ci ak moom tey normalement xalif yi sax dañu waroon joxe ndigal parce que Karim xeexalul état xeexalul institution yi yàlla lay xeexal xeexu jullit yi la alxuraan lay xeexal xeexu njaboot gi la parce que njaboot gi ñooy yàqu mais nag justice divine est là ànd sàmm jikko yi dama waxoon ni su doon ni rek diine moo tax ak islam tey dañuy ñëw ànd ak Karim ci xeex bi te ma dégg seen président ak seen coordinateur mu ne jarul ñuy ñëw ci marche bi kon nag xeexuñu woon góor jigéen yàlla taxul woon dañ doon xeex pour leneen Iblis lañ doon xeexal wala lañ doon accompagner mais lii tey ñoo fi waroon jiitu kaay leen ñu ànd xeex dindi fi criminalisation de l'homosexualité nga ne da ngay dem rencontrer ji assemblée nationale te assemblée est-ce que def nañ ko procédure d'urgence ñi dem dialogue aussi di njëkkante dialogue di woote conférence presse góor jigéen bi ñemewuñ ko de tous les leaders nag laa wax ñi ngeen fi gisul ñëpp kenn ñemewu fi góor jigéen am na ñu naan ma bu ko politiser waaye yàlla moo jiitu loolu benn leader gëmul diine bu fekkee gëm nga diine ñuy woote homosexualité nga ñeme ragal affiché wu sa njullit nañ ko xoolaat man waxu Ousmane Sonko waxatuma ko parce que Ousmane Sonko wane na boppam ba pare première loi la waxoon bu ñëwee ñu ngi ci ñaatalu projet de loi kon Ousmane Sonko du ko def wane na boppam ba pare ku ne première loi wax na waxeet ba pare Wade wax na waxeet ñu bako Macky Sall def gor sa wax ja waxoon ni day wàññi mandaam ñu bako Ousmane Sonko ñëw nag dëkkal nit ñi bëgg ko institutionnaliser moom parce que léegi waxu démb boo ko soppee stratégie la ñoom loolu la ñuy wax ba pare imam yi di ko layal yenn sëriñ yi di ko layal yenn ustaas yi di ko layal waaye ñooñu layaluñ ko yàlla moo leen di démasquer yàlla mooy démasquer faux imam yi faux marabout yi faux ustaas yeeg faux chroniqueurs yi ñi ci doon taxaw di wax kon tey lii Sénégal yëpp nañu xam ne Karim Gueye moo fi nekkal diine moo fi nekkal tarixa moom ak Mame Matar Gueye man su ma ñëwee du ma wax turu kenn Karim lay wax ak Mame Matar Gueye loolu rek moo fi indi mais li may wax nag mooy tentative de manipulation tentative bi ñu bëgg a indi pour def contre-feu tentative bi ñu bëgg a indi pour sauver l'actuel régime affaire góor
Diène xanaa dafa bokk ci projet bi lu tax ñoom ñeme wuñ ko lu tax ñeme wuñ ko première fois bu ñëw ba léegi nekku si ma wax nag waa sàmm ji koy dem lu ngeen mayloon Macky Sall war ngeen ko mën a may ñeneen toog waxtaan dama ne seen taxawaay xoolaat leen ko li xew nag tey c'est très clair et c'est très net on ne parle pas de Ousmane Sonko seulement mais yeneen leader politique yi lu tax ñu ragal homosexualité lu tax opposition bi ñeme wuñu homosexualité il faut ngeen poser leen question lu tax dialogue bi le facilitateur Cheikh Gueye société civile bi ana Y'en a marre mos ngeen ko dégg mu wax ci homosexualité tey ñii ngeen dégg ñuy wax affaire élection mos ngeen leen dégg ñuy wax ci homosexualité dama ne ñooñu ngeen war a poser seen question pour laaj leen lan moo tax duñu wax homosexualité le 28 amul dialogue benn dialogue moo am mooy criminalisation de l'homosexualité. mu nekkoon Abdou Diallo nekk lanceur d'alerte waaw ñu dégg ko nag attaqué na presque ñi nga xam ñoo di les hommes politiques parce que duñu wax rek ñi nga xam ñoo nekk au pouvoir wala ñu nekk ci opposition mais les hommes politiques la Abdou Diallo daal di attaqué ba jàngat nga am ci kàddu yi Abdou Diallo. waaw jàngat bi ma sax muy jàngatu jullit jàngat boo xam ne tey jii am na jullit yi am na lu leen métti te Sénégal dafa nekk pays boo xam ne li Abdou Karim Gueye bun xaaxu wax rek Sénégal instant yi nii nekkatul dëkk boo xam ne dañuy toloore mbirum wàllum góor jigéen yi. ah mu mel ni borom dafa mel ni mooy borom yëf yi de. borom yëf yi ñëw na. dafa mel ni mooy borom yëf yi de. borom yëf yi ñëw na. moom mooy l'initiateur parce que mën nañu wax ni xalaatam la woon wala taxawaay bi ci am solo moom moo ko def ngir ñu mën a amal marche pacifique bi s'il vous plaît may leen presse bi ñu ñëw s'il vous plaît may leen presse bi ñu ñëw waay. s'il vous plaît may leen presse bi ñu ñëw. waaw ñu ngi wax ak ñi nga xamante ne Karim Gueye mu ngi wax ak takk der yi jëlal Abdou Karim Gueye mi doon wax ak takk der yi wax na ak ñoom ba pare wàcc nañ pour amal manifestation bi mu nekk ab marche pacifique boo xam ni dañ ko organiser ngir xeex mbirum borom ñaari tur yi waaye daal di Zeyna dañuy daw rek daal di jéem a dem ci kanam bu ko defee xoolal Zeyna dañ def nii Zeyna dañ def nii. s'il vous plaît may leen presse bi ñu ñëw. waaw kon bu ko defee Abdou Karim Gueye moo nekk noonu ci digg bi ñoom ñi nag ñuy wax leur acte nous révoltant zéro tolérance contre l'homosexualité loolu yi lañ daal di bind ci seen pancarte leur acte nous révoltant zéro tolérance contre l'homosexualité am na lan moo xew ci biir. nañ dem ba yàgg waaw yaa ngi dégg ñuy yuuxu góor jigéen du fi am la ñuy wax Abdou Karim Gueye moom moo nekk ci digg bi dañuy xoole ni ñuy def Abdou Karim Gueye